mbokk juliti assalamu alaykum wa rahmatullah ci ndigelu serigne muntaxa mbake khalisonal kulu mouride yal na fi yag lol ta andak wer kurel gi lañuy wax dalal xel bu serigne salihou mbake dalal xel bu serigne salihou mbake di kurel gi lek la ay ndaw yu jog jaayante volontaireu ngi ligel seen rew rawati na ci dekk bu selibili di touba mbake ak liko wër kurel gi di dalal xel bu serigne salihou di taxaw ñi nga xamni dañoo amé wéré dik xel te nek ci mbedd mi ñu sanni len fatte len ginnaw nak bi len serigne muntaxa mbake khalisonal kulu mu joxe ndigal ngir ñu taxaw ñi le nga xamni dañoo amé wéré dik xel ta nek ci mbedd mi waral kurel gi le di dalal xel jog anando talal loxo mbolem julit rawti na talibé yi ngir ñu anando jappalé len ci liggéey bu am solo bi le nga xamni ci lu ñu sobu ngir saasu na dañuy amal ay bëss yu am solo bokku na ci di wër ci mbedd yi di xol ñoo ñi nga xamni seen yaram dafa sutanté te ken topoto wu len kurel gi jël len en charge wat len sang len bañu set solo len ay yéré kazalika ay dal rax ci doli itam délé luñ ci seen mbokk wala ñu wuté len kër go xamni dañu len fay fétélé bolé ko di len topoto ndank ba seen xel déllu ci ba tax kon ñu talal loxo mbolém julité rawté na ñi nga xamni leggel yalla bi lé ñor na len lepp lu len way mëna jappalé ci walu saab wala ay dal wala ay yéré ba ci kër go xamni daan len fa mëna duggal ñom ñi nga xamni dañu amé wéré dik xel té nek ci mbéd mi képp ko xamni bëgg nga bokku ci liggéey bi lé wala nga am lo ci bëgg barkélo mën nga jokk kurel gi lañuy wax dalal xel bu Serigne Saliou Mbaké ci 76 533 79 88 76 533 79 88 wala 78 585 36 69 78 585 36 69 ñi ñoo di ndaw réew mi di ndaw yu dëkk bi di ndaw yu jaayante jog volontaireu anando ginaaw bi ñu amé ndigalel Serigne Muntaxa Mbake ci saytu mbolam ñi nga xamni dañu amé wéré dik xel té nekk ci mbéd yi té ken topoto wu len ñu am yéné dem pek len fa ñu nekk jël len sang len wat len sol len ay yéré jox len ay dal sobu ci yonu faj len delo len ci seni bok dem sax bu wutal len keur go xamni fa lañ len di fete spécial leggel yalla bu reey ngok won nañ ci bepp julit rawati na talibé ngir and ko kurel gi le nga xamni ñom lañuy wax dalal xel bu Serigne Salihou Mbake di ñaan nak leggey bi kep ku ci jëf mba nga japp ci yalla nga ci dajé ak payuk borom bi subhanahu wa ta'ala ci barké cheikhul khadim di ci talal loxo ñep ngir julit kat julitay mbokam di talibé yi keur khadim rasoul ci tedd nga cheikh mahamoudou muntaxa mbake jeurounou cheikh mat bamba yalna fi yag lol tandak wer kurel gi lañuy wax dalal xel bu serigne saliou mbake dalal xel bu serigne saliou di kurel gi nga xamni ño jog takku taxaw anando di jappelé ak di saytu ñu amé wéré dik xel nek ci mbéd mi lé ginaaw bi ñu santé mbokk yi gëreem leen ci jëf ak taxaway yi lañu wéssu ak ci japp go xamni mbolé maskan wi japp nañ ko ci dalal xel bu serigne saliou di ñaan serigne touba fay leen ginaaw lu li nak kurelu dalal xel bu serigne saliou ñu ngi delu di yeugal bokku julit yi rawati na talibé yi rawati na ñi liggéel yalla ñor ni terrain bi nga xamni mom lañ doon sakku ngir man ko tabaxal ñi leen nga xamni dañoo am wéré di xel man leen jëlé ci mbéd mi fat leen fa di leen defal seeni traitement bonne wér ñu delo leen ci seeni bokku ñi wax ni terrain bobu lé am nañ ko waral nak ñuy talal loxo mbolam julit ak talibé rawati na def ko tullu bax yi kep ku ci mëna japp ba nu tabax ko ba mu mengo ak jamono ngir mëna jël ñi am wéré di xel fat leen fa ci biir loolu nak ñuy wax ni lepp lu ci way mëna barkélo ñoo ngi la ci xaar liko doore ci suuf ciment xeer fer ak lepp lo xamni rek lu meuna defar beurep bi la ba ñu man ci duggal ñi amé wéri di xel nekk ci mbedd mi no ngi leen ci talal loxo tay wax ni soobu nañu ci liggéey bobu le yeen ñi bëgg am lu ngeen barkélo ci liggéey bi man nga ñew ci séju dalal xel bu Serigne Saliou nekk ci Touba gar bu ndaw ci immeuble Diop frère jaakarlo ak station Aladji Serigne Gueye bi ci Touba gar bu ndaw wala nga wo leen ci 76 533 79 88 76 585 36 69 78 585 36 69 ak wa kurelu dalal xel bu Serigne Saliou du kurel gi jog takku taxaw di jappale ñi amé wéré di xel ci mbedd mi di sant julit yi talibé yi ci jëf ak taxaway yi lañu wessu te di leen soñi ci liñu dëkkmal di ñaan itam liggéey bi yal nañ ci dajé ak tawfiq ak tayshir ak ngeureumal Serigne Touba Khadim Rasoul tay ñaanal Cheikh Mahamoudou Muntaxa mi jëruñam mu yagg fi lol ta andak wer
mbokk juliti assalamu alaykum wa rahmatullah ci ndigelu serigne muntaha mbake khalisonal kul mourid yal na fi yag lol ta andak wer kurel gi lañuy wax dalal xel bu serigne salihou mbake dalal xel bu serigne salihou mbake di kurel gi lek la ay ndaw yu jog jaayante volontaireu ngi ligel seen rew rawati na ci dekk bu selibili di touba mbake ak liko wër kurel gi di dalal xel bu serigne salihou di taxaw ñi nga xamni dañoo amé wéré dik xel te nek ci mbedd mi ñu sanni len fatte len ginnaw nak bi len serigne muntaha mbake khali journal kul mourid joxe ndigal ngir ñu taxaw ñi le nga xamni dañoo amé wéré dik xel te nek ci mbedd mi waral kurel gi di dalal xel jog anando talal loxo mbolam julit rawati na talibé yi ngir ñu anando japp len ci liggéey bu am solo bi le nga xamni ci lañu sobu ngir saasu na dañuy amal ay bëss yu am solo bokku na ci di wër ci mbedd yi di xol ñoo ñi nga xamni seen yaram dafa sutanté te ken topoto wu len kurel gi jël len en charge wat len sang len bañu set solo len ay yéré kazalika ay dal rax ci doli itam delaluñ ci seen mbokk wala sax ñu wutaleen kër go xamni dañu leen fay fétélé bolé ko di leen topoto ndank ndank ba seen xel delu ci ba tax kon ñu talal loxo mbolém julité rawté na ñi nga xamni leggel yalla bi lé ñor na leen lepp lu leen way mëna jappalé ci walu saab wala ay dal wala ay yéré ba ci kër go xamni daan leen fa mëna duggal ñom ñi nga xamni dañu amé wéré dik xel té nek ci mbéd mi képp ko xamni bëgg nga bokku ci liggéey bi lé wala nga am lo ci bëgg barkélo mën nga jokk kurel gi lañuy wax dalal xel bu serigne saliou mbacké ci 76 533 79 88 76 533 79 88 wala 78 585 36 69 78 585 36 69 ñi ñoo di ndaw réew mi di ndaw yu dëkk bi di ndaw yu jaayante jog volontaireu anando ginaaw bi ñu amé ndigalel serigne muntaha mbacké ci saytu mbolam ñi nga xamni dañu amé wéré dik xel té nekk ci mbéd yi té kenn topoto wu leen ñu am yéné dem pekk leen fa ñu nekk jël leen sang leen wat leen sol leen ay yéré jox leen ay dal sobu ci yoonu faj leen delaloñ ci seeni bokk dem sax bu wutal leen kër go xamni fa lañ leen di fété spécial leggel yalla bu reey ngok won nañ ci bép julit rawatina talibé ngir and ko kurel gi le nga xamni ñom lañuy wax dalal xel bu serigne salihou mbacké di ñaan nak leggey bi képp ku ci jëf mba nga japp ci yalla nga ci dajé ak payuk borom bi subhanahu wa ta'ala ci barké cheikhul khadim di ci talal loxo ñep ngir julit kat julitay mbokam di talibé yi kër khadim rasoul ci tedd nga cheikh mahamoudou muntaha mbacké jeurounou cheikh mat bamba yalna fi yag lol tandak wer kurel gi lañuy wax dalal xel bu serigne saliou mbacké dalal xel bu serigne saliou di kurel gi nga xamni ño jog takku taxaw anando di jappalé ak di saytu ñu amé wéré di xel nek ci mbéd mi lé ginaaw bi ñu santé mbokk yi gëreem leen ci jëf ak taxaway yi lañu wéssu ak ci japp go xamni mbolé maskan wi japp nañ ko ci dalal xel bu serigne saliou di ñaan serigne touba fay leen ginaaw lu li nak kurelu dalal xel bu serigne saliou ñu ngi delu di yeugal bokku julit yi rawati na talibé yi rawati na ñi liggéel yalla ñor ni terrain bi nga xamni mom lañ doon sakku ngir man ko tabaxal ñi leen nga xamni dañoo am wéré di xel man leen jëlé ci mbéd mi fat leen fa di leen defal seeni traitement bonne wér ñu delo leen ci seeni bokku ñi wax ni terrain bobu lé am nañ ko wala nak ñuy talal loxo mbolam julit ak talibé rawati na def ko tu lu bax yi kep ku ci mëna japp ba nu tabax ko ba mu mengo ak jamono ngir mëna jël ñi am wéré di xel fat leen fa ci biir loolu nak ñuy wax ni lepp lu ci way mëna barkélo ñoo ngi la ci xaar liko doore ci souf ciment xer fer ak lepp lo xamne rek lu meuna defar beurep bi la ba ñu man ci duggal ñi amé wéré di xel nek ci mbedd mi no ngi leen ci talal loxo tay wax ni sobu nañu ci liggéey bobu le yeen ñi bëgg am lu ngeen barkélo ci liggéey bi man nga ñew ci sédu dalal xel bu serigne saliou nek ci touba gar bu ndaw ci immeuble job frère jakarlo station aladji serigne geey bi ci touba gar bu ndaw wala nga wo leen ci 76 533 79 88 76 585 36 69 78 585 36 69 ak wa kurelu dalal xel bu serigne saliou du kurel gi jog takku taxaw di jappali ñi amé wéré di xel ci mbedd mi di sante julit yi talibé yi ci jëf ak taxaway yi lañu wessu te di leen soñi ci liñu dëkkmal di ñaan itam liggéey bi yal nañ ci dajé ak tawfiq ak tayshir ak ngeureumal serigne touba khadim rasoul tay ñaanal cheikh mahamoudou muntaha mi jeerunam mu yagg fi lol ta andak wer Thank you.
mbokk juliti assalamu alaykum wa rahmatullah ci ndigalu serigne muntaha mbake khalisonal kulu mourid yalla na fi yag lol ta andak wer kurel gi lañuy wax dalal xel bu serigne salihou mbake dalal xel bu serigne salihou mbake di kurel gi lekk la ay ndaw yu jog jaayante volontaireu ngi liggeel seen rew rawati na ci dekk bu selibili di touba mbake ak liko wër kurel gi di dalal xel bu serigne salihou di taxaw ñi nga xamni dañoo amé wéré dik xel ta nekk ci mbegg ni ñu sann leen fatte leen ginnaw